Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. di la baalu àq te di la baal àq di baalu àq mbokk internet yi internet yi waaw. di baalu àq képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Setsima TV di nuyu Ousmane macha allah borom cameraman bi nga xam ne bu jongama ba baax moom la yow it ñu ngi lay ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di nuyu ñëpp nii ñuy bégee di ñu safantal quoi tey moom dama amin ku naax macha allah li nga lekk yàpp moo bari yàpp bi yàpp bee bëri mais nday nag raaroon nga tabaski rek affaire yi neex rek nga daal di toog non tabaski rek xam ne maa ngi nuyu waa Touba fi ma tabaksee Dendey macha allah damaa dem Dendey tabaksee fa na sama doom bi fa lay jàngee alxuraan sama dëkk jànk bi ma dem waa dëkk bi junior yëkkati ma macha allah teg ma ca kaw maag sama alaaji ak sama doom ndeysaan vraiment ñu kontaan loolu may nuyu nag Njaga Géy ndax nag lépp moom la moom ma indil soxna macha allah wax dëgg yàlla jaaxaluma daal may nuyu papay soxna yaayam may Pape Guèye Ndey Buso ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen wax ni leen nag mos nañ ko bàyyi ko moom dootul amati Dendey rek tabak si incha allah macha allah waaw loolu lañ ñuy ñaan di la jaajëfal ñu tamit bu baax a baax baal nañu àq yow moom amuloo kenn àq Ndeye Wade comme ni ma koy waxee baax nga fan si dañ la fiy laaj nag saa su nekk acca Ndeye nañ dem ci point yi nga xamante ni bi moom la ñu war a développé bi ko njëkk mooy audio bi nga xamante ni bi tey fuité na mooy ab live bi nga xamante ne daal ab femme da cee dugg di wax ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye Kiné Ndiaye Rose ak ki nga xamante ne moom moo di Bébé Binta dañu am problème ba sax nag ay kàddu jóg si ci ki nga xamante ne moom moo di Kiné Ndiaye Rose ak borom këram ay wax yoo xamante ne daal ay wax yu doy waar la ñu daal di rek déglu audio bi ñu daal di ñëw nag ci li nga xamante ne bi moom moo di développement bi acca ñetti doomu Penda Naari. ñetti doomu Penda Naari mooy ñan. Kiné Ndiaye Rose. waaw. ak jabaru Bas Cuun bi. waaw. ak jabaru Fallou Thiam bi. waaw kaa boobu moom li toppal ñu ko dañoo bëgg nga toppal ñu ko mu sës. lan moo xew foofu si ñoom. dafa xew de am na ku doon jiw moromu ba ñaari dégg ko kenn ki tëggal moromu raas li moom la jënd ko tontoo Modou Mbaye noonu laa la ko mën a nàmpalee nag. ñooñu ay xale la ñuy am. waaye dëkk bee nga tëgg jënd kaa boobu dama cee bëgg a xam lu gën a leer. non ñooñu ay xale yu ànd lañ rek. xale yi am na benn xale bu ci faros de. non ay xale lañ rek ay xale yu ànd lañ rek. loolu kay xale yi ànd lañ de waaye mag jën ciy dugg de. na ci mag ñi génn nag bàyyi leen ñu ànd. waaw kay mag yu perte yi ne ci réseaux sociaux yi ci kaw noo war a génn ci ànd bu rek. bari Seydina am li ngeen dof dof bala. acca soxna Ndeye dégg nga fan lañ jëm ci Sénégal ak ay audio ay xale yu ndaw di ànd ay xale yu ndaw di sëy ngeen nekk di yàq li nga xamante ne bi tey ñoom ñoo di seen avenir noo ko jàngatee. waa junior comme niñ ko déggee ñun ñëpp rek nee naa nit ñi nañ moytu audio yi audio yi mu ngi yëngal kër yi ndax macha allah dangay waxtaan ak sa moroomu nawle ngeen tënk fekk yaa ngi koy enregistré wala yaa ngi jël ay audio di ko tasaare boo gisee tey li xew nii tey ay xale lañ gis nañ ni Kiné Ndiaye Rose mariage am ni ci Fatou Ndiaye taxawee Bébé Binta dafa accouché woon gis nañ tamit li mu yónnee kon taxawaay bu rafet bi ñu taxaw ci kanamu Fatou Ndiaye kii nu mu tudd Kiné Ndiaye Rose yaakaar naa bu ay audio génnee nañ xoolaat kàddu yi moo tax ma lay wax ni la àndandoo moo bari mais xarit dafa jafe ndax ki nga bëgg foog naa doo ko jëw ki nga bëgg bu nekk ci ay tolof-tolof sax doo ko waxal lu ñaaw rawatina koo xamante ne bi ñu ko takkee yàggul kon xale bi vacances am la ñëw def ko fi 3 mois moom yaakaar naa mënu fee war a mën a ñàkk ba tax même jabaram la bu ko neexee sax mu financé ko yoonu kenn newu ci mais est-ce que yoon la audio yi nga xam ne day génn fuité ci internet bi wax ci doomu jàmbur koo xam te ne bi ñu ko takkee ak léegi même pas sax 3 mois 4 mois est-ce que amul lu mën a yàq ci nga xam te moom moo di non li may wax nee naa la xarit moo amatul junior nit ñi àndandoo moo am wala xelu xale jàppaleen parce que mënumaa ne kii sama xarit la ñu ko takk ko nga ñëw taxawee taxawaay bu ñëpp di ko rafetlu àdduna bi yëpp di rafetlu Fatou Ndiaye ni mu taxawee Kiné Ndiaye Rose ina temps bi gis nga ni mu ci def dar ko moo ànd ak moom def lépp mariage bi ñëw mu taxawu ko di baatare xaalisam kon yaakaar naa bu demee ba ay audio ngeen di vocalante ak sa moroomu nawle di koy di yàq jëkkëram
dafa teel nañu moytu audio yi nañu moytu audio yi mi ngi tas dëkk bi de Junior gis nga audio yi y a 2 ans maa ngi fàttaliku am na ci koo xamante ni dafa dugg ci groupe WhatsApp am benn cousin moom bi muy waxtaanal mais ki muy saaga ba janam la mais ci groupe WhatsApp bi la ko saagaa laa ilaha illallah am ku ko woo ni ko xoolal audio bi nga dugal dafay taf gémminam daw ni wuy man lu ma def nii te loolu mbokk la te tey xëy na yàlla moo ci mis ndox mu sedd foofu mais loolu mbokk gu doon yàqu la kon nit ñi nañu xool audio yi bu baax nañu xool nit ñi premier bu ñuy waxee ni ñu ngi leen di enregistré yépp gars yi ñu ngi koy def yaa ngi dégg kon audio dafa garaaw moo tax audio loo ciy wax buñ la ko tegalee doo weddi de parce que sa baat la dëgg la moo tax audio bu la nit bëggee dugal ci yenn détails yi sax yow war ngaa mën a ànd ak sa xel ni ko nañ bàyyi mu sedd nañ waxtaan après dinañ gisante mais audio téléphone yi dañ lay enregistré parce que audio baatu Ndeye Wade kenn mënu ko changé dëgg la baatu Junior kenn mënu ko changé dëgg la kon nañ moytu audio yu bu baax audio tas na jëkkër ak jabar dëgg la mag ak rak dëkkandoo yeneen ak yeneen parce que baat du fen nañ moytu audio yi mu ngi yëngal jikko bi de mais Ndeye est-ce que tamit booy bi mariage bi maanaam coow li teelul fi mu toll nii non nee naa la artiste gis nga li leen di dal artiste yi seeni maanaam gis nga boo siwee rek sonn nga lii nu mu tudd sax ay waay ki ñuy borom rasta yi te muy nekk ci waali Mbaye Sy Ndiaye déedéet du waali Bambey kii laa bëgg a wax tam fi doon te am seex doom ji am ay seex te neex rek moo kooku ñu jàpp noonu Ouzin Keita ki mu daan àndaloo noonu keneen ki Pawlish Mbaye ngeen baal ma démb li ma dégg ma wax ko nee na ku siw sonn nga dëgg la boo siwee sonn nga siw moo waral tey mariage ñaata mariage moo fi am yoo xamante ni matu sax 3 mois 4 mois problème am divorce am te nit kenn yéegu ko mais ku siw sonn kon teel na ñuy jël wax yu ñaaw ak ay audio yoo xamante ni ci diggante ñaari xale yuy sëy xale nañ seetaat seen toogaay bu baax dëgg la adduna bi dafa mais jeex est-ce que du pour yàq tam ndaxte booy bi xam nga Kiné Ndiaye Rose ku ne xam ne li mel am ñu ko fi toppoon ñu bëri xale bi tamit ku góor gi tam mën na am tam am ñu ko topp est-ce que ñoom ñooy yàq bëgg diaboliser seen mariage waaw xam nga nit ñi dañu bëgg a yàq mais gis nga Kiné Ndiaye Rose ak jëkkëram ay xale yuy sëy lañ dëgg la xale yuy sëy nag nañ ci nit ñi génn seeni làmmiñ parce que xam nga tax dañuy sëy boo demee ba ni yow yaa ko bëgg nit bu amee bu ñàkkee danga koy sëyal yaa ngi dégg ñaari couple la yoo xam ne ànd na bëggante nañ nobante nañ kon nañ leen bàyyi ñu sëy te xëy xale bi même bu yorul ba dem ba yoratul Kiné Ndiaye di ko financé mais jëkkëram la te xale bi boo ko xoolee xam ni du pauvre macha allah xale bu pare la ba pare bokk ci famille boo xamante ne bokk waay nu mu tudd Mansour Mbaye macha allah ku ko xamul dégg nga ko yàlla na yàlla yokku taxawaayam ci mu ñuy gunge ba ci kanam macha allah def na fi lu ne ci baax yaa ngi dégg kon kooku tey jii dama xamatul yaayam mooy kan Adja parce que ñu maa ngi dégg ñu ni yaayam màkka la des màkka lañ ko denc xale bu góor bi kon kooku dangaa ka du pauvre nañ ko bàyyi ay xale yuy sëy lañ nañ bàyyi ay yenn soxor lay nuru wala iñaan mu ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi sa jëkkër bokk ko ba pare di sëy sa sëy bu normal di sëy sa sëy bu normal ñu lay gis ngay gérer di def ba mu baax kon xale bii doog a dugg ci sëy ñu bëgg ko dugal seen làmmiñ si nañ ko bàyyi mais lan moo tax coow li gën a bëri ci moom par rapport ak bébé Binta par rapport ak ki nga xamante moom moo di Fandiaye par rapport ak ki nga xamante moom Kiné Ndiaye Rose lan la li mu bokk ci famille Alaaji Du Ndiaye Rose la gën dee non ñoom ñëpp am nañ coow xale yi ku ci sëy am nga coow gis nga ko moom ki Fatou Ndiaye mook Bastou gis lu ne géej na ko fi mais bu Kiné Ndiaye Rose bi tam daxaara parce que nee nañ Bastou intérêt la ko toppee parce que xam na ne xale bi avenir dégg nga ko fi waaw loolu coow nañ ko fi ba bàyyi bébé Binta tamit wax nañ ko fi bébé Binta lu ne wax nañu waxal nañ ko génn la ñu ko fi léegi ay nag audio yoo xamante ne bi jeex na léegi nag Kiné Ndiaye Rose moo xew moom la ñu mujjee takk léegi nag il faut moom ñu bëgg a tilimal deru jëkkëram nañ bàyyi wax yu ñaaw yu ñuy wax xale yi nañ leen bàyyi ñu sëyi te xale yi tamit nañ góorgóorlu bu dee ànd na yàlla da ko wax ñetti boobu penn naan war ngeen a rus yu ñaaw ay wax yu ñaaw di jóge ci yéen ñett parce que amoon ngeen fit bis ñu mamb leen ba toog yàlla jubóole leen ngeen juboo kon nit ki da ngay sàmmaat sa ginnaaw ni man kat kii fa ma jaar ak moom ba àdduna coow li foogoon nañu dootuñu àndaat loolu rafetal lañ ko ànd dañ koy rafetal mais ànd tey yii
ànd jay la ci say kanamu nawle wane ni man yow laa bëgg boo léegi nit ñi naan pourtant mariage am dañ ni ci lu ne nangam ak naan fekk ñu ngi lay jëw yooyu mooy yan. Junior xarit bareetul de. dëgg la. gis nga sa xarit. bu amee lu baax danga ko koy yéene. dëgg la. bu amee safaan danga koy massawu. ànd ak moom jooy la ko mais ànd yi ma gis tey bu sa xarit amee lu baax nga soxor bu sa xarit bëggee avancer yow ngay mer yooyu moo amul. mais wërsëg yàlla la. iñaan fankur mun pour yaray maye. dëgg la. nit ku lu mu am yéene ko ko. lu mu ñàkk ñaanal yàlla mu dellusiwaat si ay loxoom. soo nee man kii sama xarit la bu mu la gën a goree mais kii sama xarit la te boo wéete di ko jëw yooyu c'est pas normal ci ñoom. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci développement bi nga xamante ne jox nga ñu ko ñu jëm ci beneen point Ndeye. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.